man bu dul woon dara sama papa ak sama yaay rek laay xalaat moo tax jëluma gaal gi dem mais si géej gi laay noor billaa wala taalaay bu dul woon loolu jël naa gaal gi dem mais xam nga rek dañuy war a jàppale quoi parce que Sénégal tey bu ñu la waree jox benn liggéey boo xamante ne tey 10 000 lañ la war a fay tey 1000 francs lañ lay fay waaw te loolu du yoon bu ñu demee kaaw ga ñoom dañ leen di fay xaalis bu weex tal kon ñoom bu ñu ñëwee fii nii dañuy war a jàppale ngir yàlla te yàlla tax te xam ne fii doomu sénégalais ñoo fi nekk ay liggéeykat lañ liggéey lañ gëm suñu wërsëg amaana mu ngi Sénégal mais instant yii sonnoon nañ ko waa parce que ñu ngi liggéey boobu ba léegi nii ñu ngi waxaale sax ay garaawaay ñu naan ay 12000 ak lu kenn xamul te garaawaay boobu mënoon na fay 25000 ay yooyu noonu yëpp mais ñoom dañ nanguwul génnee xaalis quoi dañ ñu war a jàppale ñu génnee xaalis garaan ñu liggéey billaa walaay taalaay dañu war a liggéey parce que xoolal sareet bi ak fas yi boo xëyee rationné 7000 ngay def nga rationné ko 7000 mooy loolu dañu war a jàppale lii lañu am ñin barki Serigne Touba jël ko ak lépp nga jël gaay xoolal minebar sax ñi lay fay ay yaama gën a xam jëlal lépp barki Serigne Touba Mbacke lii lañ am nañu jàppale waaye ngir yàlla te yàlla tax man Sonko Macky Sall xaw ma si kenn man xam nga la laa xam grand réew mi nañ ko teg si yoon jàppale jeunes yi xale yu ndaw yi ñu liggéey man loolu rek moo ma tax a jóg man Sonko Macky Sall xeexaluma kenn ñu ngi nii ñu ngi taal pëna suñu fas ak suñu sareet moom la ñu yor di liggéey n'est-ce pas voilà comme noonu nañu jàppale ngir yàlla. Aja Ndiaye maa ngi si sànniwaat tuuti kaddu dama ne benn ñaata ak saam ñaata du benn déggoo ma de mais xam nga ñun ay ndaw lañ benn ñaata ak saam ñaata du benn waxin dégg lay laaj de xanaa doo xool barki Alaaji Faalu déggoo ma de. rungu sa fonde daal di naan bu xaay rek ñor na ma fi yaa ñaabi la ñu ngi nii ñun ñaakuñu dara barki yàlla mais nañ ñu jàppale ñun booy barki Alaaji Fall ñun suñuy yaay da leen bàyyi suñuy pap barki alxuraan bëgguñu am nit ki sax da nga koy gis muy dox si naaj bi nii xam nga amaana sax xoola mënoon nañoo tëju suñuy appartement xam nga taal suñuy kilit mooy yooyu noonu barki yàlla mais sëñ Fallou def si koran li ko guddal ak li ko gàttal yëpp mooy lan mooy nañu jàppale Sonko Macky Sall ñun xooluñu si kenn ku mën a yor réew mi teg ko si yoon jàppale xale yi ñu liggéey mbalit la ñu am sareetu mbalit baa ngi nii comme noonu gannaaw bi dimbali lañu vidéo bi partagé ko ñu jàppale ñu ngir yàlla te yàlla tax ñu liggéey ko waa billaa walaay nangu nañ liggéey te xoolal barki Serigne Touba ñu ngi nii tey jii nii boo doon liggéey tey ñu fekk la borom sareet dañ lay néewal doole te xam nga rek lii yëpp alal xaalis léppay jeex barki Serigne Touba Mbacke ku dul xalaat yàlla bis pencu dina ñëw quoi xam nga li ma la wax bàmmeel ñuul ñaaw lëndëm lool jëfa fay seede borom xaalis yi nañuy sóoraale lool dégg nga comme noonu